da nga bëgg nit ki bëgg itam nit ki nga bëgg mu bëgg la comme yow ni nga ko bëggee ndaxte loolu yombut si jamono juñ toll. da ngay gis ne ñoo xam ne dañuy nekk si néegu sëy ñaareel ko góor ki mën na bëgg ku jigéen ki du bëgg wala ku jigéen ki bëgg ku góor ki du bëgg wala nga nekk sax di génn ak nit bëgg sëy ak moom nga gis ne yow mbëggeel gi nekk si yow nekk si moom day faral di am. kon nag luy rattaxal diggante ak luy neexal ay diggante buñ déggoo ànd si jàmm nekk si jàmm di dund si mbëggeel waaye nag li ma leen di jox bëgguma ngeen def ko si anam boo xam ne yëfu caaxaan la maa leen koy diggal ngeen def ko si anam bu rafet ndax ñaareel nga toog chaque jour nit ñi naan la dama am ay jafe-jafe damay sëy mais sama sëy neexut wala dama am ku ma bëgg te bëgg a sëy ak moom mbir mi xaw a jafe kon lii bu ngeen ko defee dina si am solo mbir mi nag yomb na taxu koo jafe waaye anam bi ma leen di ñaan daal mooy ne nekk anam bu rafet ngeen def ko si farata ndax nekk na secret boo xam ne yàgg naa ko defal ay nit kon man mi leen koy jox xam naa puissance bu si ne xam naa doole ju si ne dëgg la am na yoo xam ne sax dama ko si rocc ndax du lépp lañ mën a joxe ndax nit ñi dañoo bëri caaxaan te yenn saa yi nit mën na ko foye incha allah kon dañuy ñëw dugg directement secret bi rek pour ñi nga xam ne ñaareel bëgg nañoo seetlu seen mbir si istixaara seen mbiru bopp wala lu jëm si wàllu diggante wala wàllu tukki bi ngeen yónnee message si numéro bu 76 605 63 19 day leen ko xoolal lépp lu ñu si yàlla woon ñu wax leen incha allah ndax àddina da ngay seetlu pour mën a fàggandiku li nga xam ne ñëwagut kon li ngeen def mooy lii ngeen gis nii ngeen koy bindee amul yokk amul wàññi soo ko bindee nii ba pare fi nga gis noonu ma def si français ton nom son nom si ñaari case yëpp yow bi bëgg na sa tur nekk si kaw ki nga bëgg turam ne si suuf soo paree nga lem ko ut soble bukki waxuma soble ñuy togg si kër yi soble bukki ngay ut soble bukki laa wax nag su ko defee nga xar ko jël kayit bi dugal ko si biir soble bukki bi nga lëmase ko ak wëñ bu xonk wëñ bu ñuul ak wëñ bu weex nga gas ko suul ko nga bindaat beneen boo xam ne beneen comme ni nga ko gisee nii nga bindaat beneen dugal tur yi dem ñu ëwaloo ko nga takku si ndigg loolu kese la kon nag mi ngi noonu yaakaar naa ne amul dara lu si lënt lépp leer na benn bi da nga koy liggéey def ko si biir soble bukki bi dégg nga def ko kon ni ma ko waxee ngeen gas suul ko foo xam ne day sedd beneen ba ngeen bind ko ba pare dugal si tur yi comme ni ma ko waxee ëw ko takk ko loolu kese la kon nag li si des yàlla suñu borom yal na ko yàlla mottali képp ku si jublu lu baax rek balaa nga koy def sax yéen yàlla sottil ko incha allah kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu